aroon nekk nettali googu ma la koy nettali dafay dëgëral sa ngëm waaw loolu kay mooy tegtale ne segam yeneen yàlla di ko fàttalil maam Ibrahim ak jaar-jaaram yu tar ya ak fas-fasam bu dëgër ba yonti yàlla Moussa yonti yàlla Noos yonti yàlla Isa ku ne ci ñooñu yàlla ñëw indi ci alquran kenn xamul ñaata yoon te yàlla nee na nettali gi mu koy nettalil yonent bi yëg na ni dafay renforcer ngëm yonent bi dafay dolli courage ba bu naroon a yoon takkaat ndikam te kam yonent la ñuy nettalil yonent ya nga xam ni moom moo leen jiitu mu jëriñu ca kon ñun bu ñu nettalee yonent war na def dara ci ñun wala bu deful dara ci ñun rek am nañu problème lan moo xew ba mënuñu déggoo ak yonent bi lim ñuy wax ci moom moo tax nee na dund yonent bi dëggantaan bu ñu ko tàllalee ci pénc ci waxtaane ko nee na ku dul jullit sax dina ci jëriñ ku dul jullit sax dina jëriñu ci dundam ak jikkoom yu sell yooyu la moo tax boobu la borom xam-xam yëpp sukkandiku ne ñoom gàmmu dañ ko war a def sax parce que nee na loo xam ne boo ko nettalee jullit mu yokkul ko ngëm kooku ëpp naa bàyyi loolu mooy wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul maa nusabbitu bihi fu'aadak dund yonent dafa riche suñu borom subhanahu wa taala tagg na yonent ci jikko wa innaka la ala xuluqin azim tagg bu ñëpp mokkal waaye point ya yonent bi yegg la kenn yeggul mu ne ko fi ma limité jikko yi bëgg ku yegg ci ba foofu mët nga ma jaam jikko yi yàlla def ay point jikko tel ba mu mat ñetti téeméeri jikko point boo jeexal rek yéeg ci beneen jikko ëpp na ñetti téeméer yàlla nee na point yooyu ku ko yéeg ba jeexal ko mët nga ma jaam ku ko jeexalagul nag as njaam nga rek bu tuddee sa bopp jaamu yàlla waaye dama laa bokk ak àddina wala bànneex wala alal wala leneen li la tënk ba mënoo yegg ci point yooyu yàlla ne yonent yow kenn tënk yow yaa ngi ca kaw point yooyu atteindre nga sa objectif pour yegg ci point yi nga xam ne ku fa yegg mat ma sëkk ab jaam moo tax yàlla tuddee ko subhaanallazi asra bi abdihi wa innahu lamma qaama abdullahi moom la yàlla di tuddee sama jaam bi parce que man jaamu yàlla laa nit mën na ko wax rek waaye mën naa bañ a doon dëgg jaam boo xam ne bu la sa buur santee doo ko def doo jaamu yàlla ou bien boo koy def doo ko def na mu ko bëggee nga koy def doo jaamam am na leneen lu la tënk loolaay sa buur moo tax nee na yow yeneen yow yaa mëtal jikko yu tedd yooyu le moo tax yow yaay sama jaam bi mët looloo tax mu yónni ko mu nekk suñu modèle mooy royukaay bi laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana yàlla nee na moom laa leen joxoñ roy leen ko képp bul roy kudul moom xanaa ku roy yonent bi nga gis ko ku roy ko ndax li mu roy yonent nga roy rek moo tax yàlla waat ci dundam parce que dundam dafa riche loolu da lay wan dayoo yonent sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ne seen dund diisul de yàlla ne yonent la amruk innahum la fi sakratihim yaamaw maa ngi waat ci sa dund kon dundam riche ñoom ñi ngi ci seen déng googu rek amuñu sax xol bu baax amuñu sax ndëgër laa yu ngëm amuñu sax jikko yu rafet nee na jikko yu sell yooyu newoon ci yonent bi te newul ci ñi ci des wala ci ñun ñii bokk moo tax yàlla yebal yonent ngir mu mottalil ñu jikko yooyu innama bu'ithtu li utammima makarim al axlaq yonent nee na man dara indiw ma ci àddina ñëwuma pour di jommal kenn ñëwuma pour di wane ay kéemaan même bu kéemaan feeñee ci sama mission taxumaa jóg man li ma tax a jóg mooy ma ñëw mottali jikko yu tedd yi la yonent yi daan def ci nit ñi te am lu des man dama ñëw pour compléter loolu moo tax ku baaxul ci yonent bi yàqu nga dootoo baaxati parce que kenn du ñëw ginnaaw kenn ku mu defarul dootoo deful moo tax nee na tey la àddina soxlawaat jikko yooyu la moo tax nee na jikkoom yooyu la ñu war a ceewaat di ko jàngal nit ñi laata yàlla sol ko alquran tuddee nañ ko ku dëggu gi laata yàlla sol ko alquran tuddee nañ ko al amin mooy ku wóor gi loolu am solo la ay jikkoom daan na ko sàmm bi muy ndaw ba li mu doon mag kenn amul benn tâche buñ ko tuumaa ci mag amul mag liñ koy xas yëpp liñ ko ñàkkoon a gëm yëpp
bu ñu ko daan xas ba xas ko dañu naan ko da ngaa dof képp amul luñ mën a teg ci deram ndax dafa jub seen ndaw te ñoom ñoo ko yàq te la mu woote bare na ku ko woote ci pénc moo yaroo da nga fa dégg ku la wax loo xamante ni doo bëgg mu jëm kaw mukk waaye moom ña ko yar seen biir te taxaw di woote amuñu benn tuuma buñ ko teg lu dul kii wérul parce que li muy wax mënut a nekk ñu ne lu tax mënut a nekk ñu ne parce que ay baayam a ngi fi ay maamam a ngi fi borom alal yaa ngi fi yàlla bàyyi fi ñooñu ñëpp yónni ko moom kese loolu mooy lan ñoom daal loolu la ñu teg comme preuve ne yàlla du yónni yonent bi parce que benn xale la ñaar bi ci des amul alal ñetteel bi ci des ay baayam a ngi fi ak i maamam yàlla bu doon joxe mag ñi la koy jox mais du ko jox ndaw ñi yàlla ne leen loolu amul man maay séddale yéenay séddale wala man maay séddale yonent mët moom laa ko jox da xam ne jikkoom yu tedd yooyu bu newoon ca mag ñi yàlla def ko ci mag ñi te nee na problème bi mooy njubadi gi newoon ci ñoom tappale gi newoon ci ñoom njuuj njaaj fen wax lu dul dëgg lekk alalu jàmbur tuur deret yàq mbokk loo xalaat ci lu ñaaw dañu ko daan def Jaafar def na ko ci discours am bu am solo ba du ñàkk sax ñu ñëw ci ca yeneen i jataay waaw wax yeneen ci lii moo ko indi woon waaw ndax loolu soxlawaatuñu ko tey nit ku dëgg nit ku defar jikko nit ku baax nit ku yiw nit ku doylu nit ku wóor ci lépp lu ñu ko dénk nit ku dul lekk alalu jàmbur nit ku dul yàq deru jàmbur yeneen loolu la dox ci mission kon boo waxee ne njabootu yonent nga te yii bàyyiwoo ci benn doo njabootam moom de njabootoowu la moom kay li mu bëgg mooy ku matal yii njabootam nga waaye ba léegi sàcc ngi dox léeg-léeg nga door sàcc mu waatal la ci barke yonent bi donte du waat parce que moo askanu ci yonent bi waaye bu defoon li ko yonent wax du jël alalu jàmbur waaye bu jëlee alal ba noppi itam ñun ñii fi def bu ñu defoon li yonent bi wax ci moom dootul jël alal waaw moo tax àddina yëpp wala Sénégal yëpp ni yuuxu di feete yonent bi ñëpp tànn am na lu ko ëpp solo xam nga mooy lan nañ ko defal li mu wax problème yi am ci àddina bi yonent bi andi na solution bi gàmmu gi gën a rëy mooy nañ ko exécuté lim ñu sant lan la yonent wax ci njaaloo defuñu ko lan la yonent wax ci ku sàcc defuñu ko lan la yonent wax ci ku roy nit defuñu ko taxaw fee naan ko yaay sunu soppe yow la nu gëm yaa nu teree nelaw dañuy wax rek loolu ay tappale la mbir boo ko gëmee da nga koy taxawal doxal ko waaye arrangé wu bu newoon yonent nee na ku njaaloo nanu la caw ñu ne yii saa addina passé na foofu waaw kon kay bàyyi ko rek yow tamit bul dar sa nopp mukk di ko tagg naan ko yaa leen gën parce que yow gënoo kenn fa mu jaar ba gën fale la bëgg a jaarale nga lànk waaye ku xam ni càcc gi doxee léegi ci àddina bu fekkoon def nañ li yonent bi wax kenn du ko def waaye comme nee nañu xalaatam du ma wax sax xalaatam dogal bi ko yàlla jox mu wax nu ko ci wàllum càcc doyu leen waaye bu nee julli leen ñu julli bu nee woor leen ñu woor bu nee ku sàcc nañu dagg loxo wala nañu ko sanctionné ñu ne loolu moom ëpp na nag waaw moom dafa sauvage moom wallaay bu ñëwoon nit ci kanam la ñuy taxaw weddi ko yonent moom na ko waa Makka doon weddee bu ñëwoon nit da nga gis ñu ko weddi ci jamono donte ci biir diina la ñuy nekk moo tax nee na daal ñu delloo ci waat jàngale yonent bi ñiy jël alali jàmbur yi nañu leen teg li yàlla wax ci ñoom ku ne ci jàpp bu dee méngoo na ak la nga jël ñu dagg sa loxo comme ñëpp ñun kay bu ñu dëkkee ci gox sàcc sonal ñu ci gox bi ku xëy ñu sàcc la te kenn xamul kuy sàcc ñun ñëpp ñu réñoo ku nekk ne du man ñu ne léegi ku sàcc ñu dagg sa loxo am ñu ne déedéet kooku wóorul képp ku ragal ñu appliqué yenn loi yi rek yow juboo parce que da nga ragal mu dal sa kaw mbaa mu dal sa njaboot mais ku dul laal alalu jàmbur yow amoo problème bu ñu defoon li yonent bi wax atte bi nu wax ci njaaloo ku wóolu sa bopp jubal sa njaboot yow amoo problème boobu waaye buñ ne nañ ko def nga ne mukk ci àddina xam nga ne am na loolu nëbb ci suuf di ko def moo tax nee na yooyu lañu war a delloo ci waat xoolal léegi faat gi ni mu bëri mën nga xëy benn bés boo déggul nit ku nu rey musta am xoolal ñi nii soode ay ndox léegi la ñu daan def ginaar yi la ñuy def nit ñi léegi soode butti nanu rendi nanu soode nanu man daal fan la ñu jëm xaw ñi sax taal nanu seen bopp nga xam ne saa yu solution pour mu am nañu def li yàlla wax rek nañu def li yonent bi wax boobu mooy gàmmu gi gën a rëy pour ñu réussir ko mooy nañu def li yonent bi wax
bi mu ñëwee ci péncam fekk njubadi googu nekk fa mu ñëw tëral ay luwaawam ku sàcc mu àtte la jaarale yoon koo mën a doon ku rey nit mu àttale la jaarale la yoon koo mën a doon ñu dem ba yàgg mbir mi yaatu nag di raam ba yegg ci kenn ci kilifa ci ñoom koo xam ne notable lañ koy tuddee ci ñoom mu sàcc yeneen war santaane ñu teg àtte bi ci kawam gaa ñi woo ko ci table de négociation ne ko nag bu ñu sañoon ñu waxtaan ci parce que kat dogal bi ci ki mu dal tey kilifa la te du xaw jekk ñu dagg loxoom comme ni ñu ko daan defee ñëpp waaw keroog la mere ñëpp waaw keroog la wax Usaama ne ko yow bëggoo ma te ñëpp dañu seede woon ne Usaama ak yonent bi ñoo gën a bëggante ci saxaaba yi mu ne ko yow ne ko bëggoo ma yow la ñu yónni nga ñëw naan ma nañu def ay pexe ba du ñu tëral li yàlla wax yow ne ko bëggoo ma yow mi may wàcc loolu li ma yàlla wax te Usaama yonent daf ko bëgg nee na keroog daf ma xulli ba ma tiit nee na wax boobu keroog la njëkk keroog la mujj kenn waxatu mu ne lii moo àllagoon xëy yu njëkk ya soo amee ku néew doole bu defee benn safaan bu defee lu jubul nee na dañuy sotti luwaay yëpp ci kawam àtte ko nee na bu dee nag ku xaw a am alal tuuti wala am baat moom moo def lu jubadi nee na ñu mëfal rek ba arrangé affaire bi mu jàll parce que kilifa la yeneen si nee na ci loolu la yàlla dëgg ba alak leen wala sababu loolu ci la leen yàlla alak ko waaw ndax loolu ñëwaatu loolu ñëwaat man gis naa ay nit yoo xam dañ leen a épinglé ci rapport di leen woo sax ñuy dem di wuyu di dem ak dikk ci diggante bi ñuy dem ci yoon di dem ak dikk te la ñu rallier dem ci nguur ga rek nu bàyyi leen complètement seen dossier kenn tuddut loolu kenn mës na ko dégg loolu bu yeneen si ñëwaatoon kenn waxul ñenn ñi ba tax tey bi ma déggee ndaw su rey jëkkëram ñu laaj baayam loo ci xam mu ne xaw ma ci lu dul ñu teg àtte yi war ci moom ba mu jeex ne bu lislaam doon dogal ba ñu war a teg ci kawam damay nangu ñu teg ci kawam ba mu jeex te duma ci réccu dara yow mii day bu ñëpp defoon ni yow rek fiñ ci mi dox waaw parce que ñu ngi lay jéem a dugal ci kilifa nga jege nga kilifa yi nga def benn influence bu ndaw royal yonent mu ne yonent moo ne woon li muy def doomu jàmbur yi bu doomam jëloon alal moom yonent mooy dagg loxo doomam mais est-ce que loolu mi ngi am ci penc mi amul bu sa nit sàccee nga làq bu nitu jàmbur sàccee nga duma loolu la yonent war a dindi si loolu la doon dindi si loolu la ñu war a taxal nee na su ko defee buñ ko defoon léegi rey gi jeex bu doon ko rey kenn dootu la gis yow doo reyaat kenn bu ko dégg dootu rey li kenn te buñ la yee duñ ko nëbbu kenn waru ko nëbbu loolu dañ naan dafa soxorul ku tiim nit tàngal ndox wala nga tàngal diw sotti ko mu dee nañ la teg déplacé obélisque ba ñëpp di la xool ñu dóor la bal rek nga wàcc kenn dootu rey nit kooku moom wasalaam xam ngeen diw ñu ne waaw ñu synchroniser télévision yëpp ñuy seetaan pàmbal la ba ca kaw dóor la bal nga wàcc ñu ne lu mu def ñu ne daa rey nit kooku moom dootul rey nit benn solution mi ngi noonu ku ko gis tamit dootoo rey nit ndax da ngay xam ne fii nga jëm waaye ana diw rey na nit anamu mi ngi ci kaso bi kenn jéggatu ko est-ce que génn na wala génnul kenn xamul gisoo leen ku ko rey nit tëdd ñetti weeri kaso gis naa ko ku rey nit tëdd 6 mois kaso am na perpétuité bi ñuy wax nii baax na mais buñ la ko tegee giiru dund ku ne xam ne ne loi bi dana la may doo ko tëdd ba mu jeex boo tëddee xaaj bi rek sañ nga ñaan ñu bàyyi waaw su ko defee nee na tappale yooyu nag si laa dina bi toll yeneen si loolu la ñëw pour dindi ko nee na suñu borom nee na moom la ñuy topp rek daal di jub su ko defee nee na bu fekkee woote gi ñuy woote ne bëgg nañu yonent dëgg la ci ñun nee na nañu dëggal te nee na dëggal bi mooy ñu fexe jëfandikoo lii mu ñu sant nee na Seydina Muhammad xéewal yi yàlla joxe ci jamono ba ci gën a rëy mooy mu yónnee ñu yonent muy leeral suñu xel di ñu gën a xamale ak sunu borom di ñu xamal doy di àddina gii day jeex lu fi waaye yor lu mu bare lu mu rëy bés dina ñëw nga bàyyi ko fi dem sa yoon nee na kon bu loolu dox sa digganteeg yàlla kooku daan ñu xamal loolu kooku la ñuy fàttali wattee nee na jëmm jooju moom la suñu borom wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa jub toppal yonent nee na ku topp yonent rek daal di jub moo tax nee na daal fàttali ko ci ay gàmmu ak i zikar nee na lu baax la waaye nee na bu ñu yem ci di ko tagg rek naan ko yaa leen gën yaa fi man yaa fi sut nee na li ci
lay mottali loolu mooy ñu di ko roy te di ko topp yàlla ñu ko yàlla defal ñu weeru gàmm wu ñu nangu yàlla boole ñu